caatum Cheikhul Khadim bi Cheikh Moutada Mbaye. Soxna Bousso. tey dama bëgg ñu culture générale de. ñu culture générale. waaw fooy génn. te ma laa piégé xool. piégé ma ci sëñ bi. waaw xaw ma fu mu doon de waaye dama lay piégé rek xool loolu. lu ma ay ci ñeme naa loolu ma déglu la. bu ma nee la. kii ma lay wax mooy doomi Samsi wal Xamar Mbàkkeek Mbusoo ba duñ ko ñaar. moo nampi ñaari weenu ngor mooy sëñ Bàmba tey ci xarnu bi waaye. béykat bi nee na dem na ba màkk jullikaay aj na siyaar gën di bàyyi. ki indiwul bagage di jaay nawle amul ci xarnu bi. am na ñu doon dem màkk di jaay bagage loolu tam xaw ma ko woon de. yaa ngi wax ki doon na Cheikh Bamba de. Cheikh Modou Fadal mooy kan. kooku sëñ Fall. mooy kan. mooy doomi Samsi wal Xamar moo bàyyi ko ci ñaari jant ak weer xam nga lu waral loolu. sëñ Bamba jant la soxna Awa Bousso weer la. kooku lañ marsiyaatee lakkal fadlu yaa muxtaar yaa seydal wara man mahazullah kooku mooy doomi jant ak weer ba noppi di géej mambulaat sëñ Ibrahima Jum Machari moo ko waxoon kooku mooy yaay fadilan fadlahul xallaahu yaa man bihi faaraxanal imlaahu mooy ñaareelu doomi Cheikhu Bamba di rakki Cheikh Modou Moustapha te daa mel ni Cheikh alxuraan moom lay feeñal de waaw zalika fadlullah yuuti man yashaaw wallaahu zu fadlil looloo ko topp moo tax ma doonoon borom ngëneel cey galas